xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Abdoul Mbaye di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique biñ dippee ACT Alliance pour la citoyenneté et pour le travail daal dinay xamal sénégalais yi que ne daal dinay jël ndogal daal di dakkal lum nekkoon njiitalu parti politique boobee te ne li ni mel dinañ ko daal di officialiser ci réewu Sénégal le 12 avril 2025 bi ñu jëm si lu jëm ku nama uutu kookee di Abdoul Mbaye ci njiitalu parti boobee di ACP kookee di Abdoul Mbaye du moom mooy ki nga xam ne moom moo daal di tànn ku war a amal li ni mel waaye dafa daal di bàyyi akub commission bu libre bu transparent bi nga xam ne daal dina koy teg ci boppu parti boobee ngir ñoom ci seen wàllu bopp ñu daal di tànn ki nga xam ne ngir ñu daal di tànn ki nga xam ne moom moo war a daal di uutu Abdoul Mbaye ci boppu parti boobee di ACT ginnaaw li ni mel kii di Fatou Ndiaye Abdou di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal ci xarañteefam ci télévision biñ dippee Sen TV kookee tamit daal dinay xamal sénégalais yi que ne daal dinay jël ndogal daal di démissionné ci télévision boobee ñu dippee Sen TV li ni mel nag ñëpp ci sénégalais yi ginnaaw bañ ko déggee dañoo daal di tàccu ndax dañoo daal di gis que ne kookee di Fatou Abdou niveau am dépassé na bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa Sen TV te ñu leen di dippee kër dof yi kon lu leer ba am moom mooy que ne kii di Fatou Ndiaye Abdou di akub journaliste bu xarañ lool ba sénégalais ràññee ko lool daal dinay jël ndogal daal di dakkal liggéey bam daan liggéey ca biir Sen TV comme journaliste. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.